le président maa ngi lay nuyu ba ñuy njëkk a gisee ci force d'armée la woon mu jël temps aussi ci man lool wax ma yéene bi mu am ci réew mi ak ni mu bëggee ma jàppale réew mi ndokk ba nga ko xamee waaye tamit ma lay feddali di la fàttali ni réew mi kenn mënu ko doxal sans Wally ci plan yëpp nag réew mi kenn du ko doxal sans jaar ci Wally ci plan yëpp publicité sensibiliser le plan culturel absolument bëgg sa bopp bëgg sa réew non y a pas une image plus forte que Wally. waaw ambassadeur. loolu la yàlla dogal ambassadeur jamono wallaay. De chaque Sénégalais. C'est comme ça que nous avancerons, dans le respect et la discipline. C'est la politique qui nous ramène à ça. Donc c'est dommage. Il doit donner le bon exemple d'abord, commencer à parler correctement aux gens. Et les gens n'ont aucune leçon à recevoir de lui concernant la discipline. Il y en a assez de discipline. Mon pays m'a discipline de bon. Avant que les gens puissent dire, écoutez, En fait, il faut arrêter de donner trop de leçons aux gens. Il faut que les Sénégalais, c'est trop de prétention. Il est qui pour parler comme ça? Déjà, indi Mumbai Bouré. Est-ce que le discipline là? Beaucoup de vacarme. Est-ce que ce contexte exige? On dit que ce contexte va économiser. Tu fais trop de bouquins. C'est la clinique qui se moque de la charité en fait. Oui, ça pose un problème. Il y a une discipline qui est déjà de discipline. Sobriété. Tu as vu comment le père a fait sa passation? Ni tambour ni trompette. Acteurs culturels yi lañ doon xaar lu bari lu jëm ci wàllum culture la mais pas discours bu nga xam ne dafa gën a politique que culturel. wallaay Diomaye ñu tooñ rek du pikiir bi da ngay gis benn Amadou Ba mu ñëw di defar ay tests c'est-à-dire ab base. malheureusement Alpha moom yaakaar na ne ministre culture mooy rugi si soo jóge Wally génneel ma yow wayam woo mën a dégg rek muy conscientiser nit ñi ci naxee la ne ba pare naan kenn mënta defar dëkk bi sax non kenn mënta yàq dëkk bi xanaa saa man yow la participer ci dëkk bi. mënoo wax culture tegg Youssou Ndour loolu moom ngi kenn mënu ko loolu du considération politique loolu c'est un acteur culturel yàlla moo ko def nga xamante ni c'est une icône culturelle. pour le Sénégal mënoo ko teggi. oui mënoo teggi Mansour Mbaye ci la bokk. wala Golden Boy. nee na ko réew mi moom kenn mënu koo doxal sans Wally Ballago Seck. ci lu bëree bëri. yow bi loolu amee nga gis Alpha jéego yi muy def fan yi ni loolu mooy culture Sénégal. waaw ndax en tant que sénégalais yow da ngaa jàpp ni am nga satisfaction ci ministère bi wala. c'est des acteurs culturels nga xamante ni mu bëri mu tuuti jot nañoo wane ne ñoom am na lu ñu xam ci aada ak ci culture donc ñoom doo leen dégloo dañ lay yokk te mën na la wax lan mooy problème mu culture Sénégal maanaam lan moo tax. on a du mal à promouvoir la culture sénégalaise. ñu ko fi jiitu ci musique sénégalaise def fi ay palmarès yu fi deful rek a fi ne te boole ñu dara ki wax man awma problème ak moom maanaam loolu moom la ko permettre Alpha ko permettre Alpha amul fulla ndax Alpha bu toogoon bureau xam ne culture du musique kese Alpha mën na ko demal xooli fresque rek Alpha dem ca nu mu tudd fu malade pour xooli ay fresque mi daal. bu doon Amadou Ba. Wally du ko wax ji. mais li tax Wally am sañ-sañu jàkkaarloo kii ne ko réew mi lu fiy dox kenn mënu ci doxal dara sans Wally Wally yëg na ni dem na ci Youssou Ndour comprendre dem ci Awadi dem na fële mais daf ko bëgg a wax ne ko fa nga aw fépp daal affaire fii ñooñu dem na si rapport yëf yi ci jamono ji man la man maay yëf yi oui comprendre li nga bëgg man mii la parce que man maay ndaw maa yor ndaw ñi nga xamante ni bi ma xumbal ak yooyu foofu lay waxee ki nga xamante ni kii mooy yàlla saal boo jël mën naa koo feesal di seeti Wally ñoom yooyu yëpp la fa xewoon lépp caaxaan la parce que yow am na leneen lu la war parce que du culture rek nga yor tourisme anuma tourisme réew mi doxul ñu xaar la ci côté yooyu Amadou Ba amoon projet yu am solo tàmbali woon liggéey bu am solo tey nga ñëw li nga njëkk def waaw mais nag waaw ca la mu waxoon nag ca la nekk moo taxawoon fële wax ne Barthélémy Dias ñoom Amadou Ba woo waa opposition bi ñeneen ñoo leen ñu liggéey bu fekkee nag dañuy waajal ay concert nan mu wax ñun ñu xam. dañ ko war a delloo fa mu nekkoon mooy na xol yi di bég est-ce que ça va est-ce que vous êtes là. est-ce que toujours là waaw. na saal bi riir na musuwaar yi génn loolu mooy culture. na xol yi jàmbaajoo waaw foofu lañ ko delloo nii. secteur boo ci dem am na ay kàngam yu ko téye yoo xamante ni ñoom daal da ngay ñëw bootu seen ginnaaw wala bu ñu bëggul nga émerger doo émerger te boobu ba léegi ñoom ñoo fi nekk mu nekk li nga xamante ni aussi
parfois day étouffer les génies wala les nouveaux talents. li mu waroon njëkk def mooy imprégné wu ci dossier yi xool li fi Amadou Ba bàyyi lan mooy urgence yi mu redémarrer foofu mu démarrer foofu. Amadou Ba am waa continuité xool li nga xamante ne Amadou Ba mi ngi ko doon def muy jooyanti ko yi nga xamante ne mi ngi ci lancé bu baax mu continuer ko li nga xamante ne jàpp na ne war na ko mën a améliorer mu améliorer ko après ñu dem. Thiam mii ma gis dina raw record ñoom Farba Senghor rek ñoom Mame Mbaye Niang ci gouvernement non. am indice bi lay wax ni nit il est narcissique mooy buy wax boppam da koy utiliser à la troisième personne du singulier réew mi mënoo fay def dara sans Wally Ballago moom moo koy wax loolu signe de narcissisme la ba pare sur tous les plans. dañoo bëgg a dundal seen coalition Diomaye président amuñu pexe. mu ñu ko dundalee. léegi nag lii dañu mbubboo concert yi ñuy wax c'est pour mbubboo ko la. c'est pour def ko ci ay bërëb wax ni président moo leen ko may moo ko may jeunesse bi. ànd ak ñoo xam ni jàpp nañ ni jeunesse bi lañ pour ñooñu buñ ñëwee def ay kii wax li leen président def comprendre nga ay ndaw président ay ndaw coalition Diomaye président utiliser tribune yooyu mitinaale. waaw wane ni ñëpp a mën a feesal bërëb. waaw mam façon boobu lañ bëgg a def. léegi façon boobu nag dañ ko bëgg a jaaree tuddee ko culture solal ko mbubbu culture mais culture taxu leen a jóg. moo tax yii nga xamante ni bi moom la Alpha Thiam di def nii mbir la yoo xamante ni bi daf ko def parce que boo seetee yàkkamti na yëf yi tàmbali. waaw parce que message moom it dafa am message maanaam dafa am programme am léegi nag Wally comprendre na ni am ngeen programme. waaw mais moom it. yéen seeni mbir doxut waaye pour seen mbir dox il faut ngeen ñëw ci ñu mel ni man yaa ngi dégg Wally moom it dafa jaayaale boppam ci mbir yi. wane waale moom mooy kan. La culture est quelque chose de très sérieux. Tu sais, les acteurs culturels, man dama leen yërëm sax à la limite. Parce que leur donner un ministre comme ça, qui ne sait même pas mais ce qu'il doit faire, mais c'est un problème. On t'a pas demandé de faire des visites de proximité. On t'a pas demandé, encore moins ngay saytu li nga xamante ne dëgg-dëgg xanaa ci wàllu misiri la mais culture dafa large tellement. Mais il y a l'artisanat, il y a tellement de choses xanaa xamoo culture bu doxee dëgg ci dëgg facteur de développement la wala Pape xamoo loolu. culture bu doxee dëgg taan ci réew facteur de développement la. loolu moo tax les acteurs culturels se sont souvent sentis délaissés à certaines situations parce que dañu jàpp ne on ne leur accorde pas le sérieux qu'il faut mais je crois qu'ils auront encore plus à dire après le comportement de notre nouveau ministre de la culture. xam nga dans un pays normal normé et calibré comme disait sëñ Mansour Sy Djamil Alpha Thiam du siège au conseil des ministres. c'est-à-dire. amul niveau bi. mais je suis désolé Alpha Thiam amul niveau ministre de la République rawatina portefeuille yi ñu ko dénk et la preuve gis nga bi ñu ko falee ba tey ci lim ne wër seeti ay acteurs culturels dem jébbalu ci ñoom yaakaar ni loolu mooy doxal ministère mais day nax boppam. yi ñu def nii yëpp ci tentative bu jaxase lañ nekk. ils veulent dafa bëgg a montrer à travers ñoom parce que dañ doon diaboliser Ousmane Sonko comme si Ousmane Sonko était contre les artistes là nga xam si ni xëy na Ousmane Sonko moom yoonam newul ci loolu léegi nag. muy dem di def bëgg a jaawale culture ak way musique gu mbalax te culture lu large la. bon mën nga déglu ku ne mais nga rabaisser sa bopp ministre kuy toog conseil des ministres waaye nag garaawul Wally moom moom deful dara moom bon moom bu ko amee da koy exploiter moom bu ko amee da koy exploiter Alpha it deful dara it kañu tooñ rek kenn la. di leen jaajëfal ñi nga xamante ne ñoo doon topp ci chaîne YouTube bi di leen wax ngeen gën a abonné ngeen gën a partagé tey like parce que loolu daf ñuy yokk doole